sans folklore ndax lu ci gën a am solo mooy di dañu war a jubli immédiatement ci liggéey bi di ko féliciter ndax président de la République Bassirou Diomaye Faye moo ko tab pour mu nekk njiitu gouvernement Sénégal liggéey bu am solo la te xam naa ne dina ko def niñ ko santé te ñaan lañ ci am mooy di yàlla dimbale ko assister ko pour mu jël décision dongal yi nga xam ne dina tax Sénégal gën a jëm kanam di féliciter le président Bassirou Diomaye Faye ndax askan bi moo ko fal ci ay élection yi nga xam ne élection apaisée la maanaam dañ ko def amul benn coow preuve bi ñëpp ci d'accord ñi nga xam ne ay candidats lañu woon te ñi nga xam ne tamit dañuy participer ci liggéey bi ci élection bi ba ñu am résultat bi dañu war a am mbégte bu rëy pour suñu démocratie ndax dafa wono ne que démocratie bi dafa am ay fondement yu dëgër ci fukki at ak ñeent am nañu ñetti alternance en 2000 2012 2024. donc ci gàttal ci wolof ñu ngi sant ñëpp wax ni dañ fay teew tey ci li nga xam ne aada la ci nguur gi ndax nguur moom mooy loo xam ne dafay sax nit ñi dañuy romb di dem mais nguur gi moom day sax ba faw saa su soppi ko amee rek lu mel ni day am mooy ñi fi newoon yor ay ndombal tànk war nañoo jébbal lenge gi ñi nga xam ne ñoo yegsi ci cadre boobu lañ ko defee semaine passée diggante ñaari président de la république yi ñu def ko ci anam bu gën a rafet tey ñu def ko ci diggante ñaari élimaan jëwriñ yi moom monsieur Sidiki Kaba nga xam ne moom moo ne woon premier ministre ba tey ji ak ñun ñi nga xam ne président Bassirou Diomaye Faye daf ñoo tànn pour ñu wutu ko ci di ko gërëm nag di ko jaajëfal ci nit ñu dalalee tey moom ak ñi mu àndal yépp def ko ci anam bu gën a rafet ak ni ñu doxalee passation bi ci document yi nga xam ne defar nañ ko jébbal ñu ko may ñu gis liggéey bi nu mu tëree di ko féliciter tamit moom ci taxawaayam ndax defe naa gën saa gàtt ay at a ngi nii mu yor ay ndombal tànk jaar ci département ministériel yu bëree bëri te dégguñu ko fi ci lu dul liggéey gu rafet ak nekk au service njëriñu réewam. benn nation donc di ko dalal di ko ñaanal jàmm di ko fi ñaanal ndam di ko wax ni mën na compter ci administration bu baax bu mu fi fekk bi man jotuma fi indaale kenn ndax donte ne amoon naa jot bi sax man tàmm may dem fenn di ñëw di bouleverser noonu rek donc collaborateurs yi mu fi fekk yi laa wóolu rek di liggéey ak ñoom ba yàlla def résultat bi donc résultat bi su amee seen résultat la ñoom seen ndam la ñoom ndax ci ñoom laa wéeru ba li nit ñi di wax tey résultat bu rafet la am mais dellu di wax rek loolu ndimbalu yàlla te ndimbalu yàlla nag ñaanu mag ñi baax den ci jiitu donc di sant di gërëm kilifa diine yëpp ci seen ñaan ci seen taxawu li ma yëg ci lu nu wàcc ci kaamil ci Sénégal la pour jàmm am élection yi jàll ci jàmm xaw ma nu mu toll te li ma yëgul xam naa moo ëpp ku nekk ñaan nga ci sa diine ak ci sa gëm-gëm pour yàlla def jàmm ci réew mi ndax Sénégal jàmm moomu jik yàlla na jàmm continuer ci réew mi di gërëm ñëpp di sant ñëpp di kontaan nañ ci teewaayu kilifa yi fi daje yi tey parce que lii day wane ni mandarga ku fiy ñëw kéet ku baax la parce que li ma gis tey ci ay kilifa ci salle bi gëj naa leen gis ci daje ci qualité nombre de généraux yi rek macha allah du ma ci limaat kenn mën nañu fukk te loolu day wane ni donc moom fu mu jógee fa naw nun ko respecté nun ko jox nun ko cër yéen moom itam ku baax la ndax moo leen invité dalal leen
donc ñu ngi ciy kontaan di dajeek ñoom fii di ci gis suñu ay mag yu baax yi nga xam ne liggéeyal noonu Sénégal yu nekk muy occasion nu rendre leen hommage ci liggéey boobu ngeen defal Sénégal. Léopold xàmmewuma la woon ancien DG de la police ak Codé Mbengue maa ngi leen di dalal di leen saluer bu baax ak ñeneen ñu ma xàmmewul yéen ñu jéggal ma waaye ñu ngi kontaan daal di dalal fi le ministre Jean-Baptiste Diouf di ko jox kàddu gi di ko wax ni léegi nag kër gi këram la yàlla na ko fi yàlla defal jàmm jërëjëf. waaw décret bii nga xamante ne ni le président Bassirou Diomaye Faye le président de la République moom moo ko jël pour annuler décret bii Macky Sall defoon di changer des membres nominés fii au niveau de la Cour suprême ak si yenn cours yi cour d'appel yeeg yooyu donc légalement da ngeen war a xam ne ñoom ñi jël décret yëpp am nañ compétence ak habilitation pour jël ko ndax biñ koy def ils étaient au pouvoir même bu dee 2 jours moo desoon pour président Macky Sall dem mënoon na ko jël légalement loolu voilà amuñ ci benn problème même si que souvent aussi les autorités yi nga xam ne seen mandat dafa yeex ñu war a dem souvent bu desee diir bu gàtt donc daanuñ jël des actes décisoires souvent dañ doon jël juste ay actes yoo xam ne daf leen di permettre ñu niñ koy waxee ci wolof sax expédier les affaires courantes voilà mais nag daanuñu jël yenn actes yoo xam ne dafay engagé trop état bu Sénégal wala li nga fi nga xam ne moom la ñuy jiite donc de cette même manière kon président bu bees bu ñëwee aussi am na possibilité pour dindi décret boobu décret comme ni Macky Sall annulé woon abrogé woon décret bi nga xam ne moo convoqué woon corps électoral rek de cette même manière ce président mën a ñëw abrogé wala annuler beneen décret loolu mën na nekk léegi nag képp koo xamante ne nii décret bi daf lay def grief en l'occurrence ñi nga xam ne ñoom lañ nominé woon bu leen neexee ñu saisir Cour suprême pour attaquer ko d'un recours pour contre excès de pouvoir loolu aussi mën na nekk mais retenez que légalement mën na ko def. nit ñi ñu ngi laaj sax ndax voilà loi bi nga xamante ne ni moom mooy bu organique bi nga xam ne moo réglementé le statut des magistrats permettre na ñu démettre membre Cour suprême sans son consentement loolu loi permettre na ko mais à condition que le bureau donc de la Cour soit saisi pour cette question et dans ce cas effectivement président mun na annuler décret boo xamante ne ni dafa nominer donc des membres de la Cour suprême et en l'espèce sax de toute façon le président bi nga xamante le premier président bi nga xam ne il était président de chambre bi nga xam ne moom lañu nominé woon dindi ko il reste toujours président de chambre. baykat yi seet si ñoo xam ne dañu liggéey ci wàllu blé bi blé bi nag ku ko wax xam naa ne ñu bari yaakaar nañ ne Sénégal blé mënu fi dox waaye defe naa ku gis tool yi nga xam ne blé mën na dox Sénégal mën na dox surtout région Dakar parce que Dakar chance bi mu am mooy température yi ndax blé dafa laaj température bu xaw a sedd tuuti te blé aussi avantage bi mooy laajul ndox mu bari comme yenn culture comme ceeb ni nga yenn variété ceeb yi donc blé donc mën nañ ko bayee fii cycle bi guddul maanaam xeetu mbay la boo xam ne presque ñetti weer mu ñor donc loolu dafa am solo waaye li tax mu gën a am solo mooy maanaam Sénégal dañuy importer lu toll 800 000 tonnes si wàllu blé ak mu jot donc loolu mu doon koom-koom boo xam ne dafay dem si bitim réew te loolu gis nañ ne blé bi war nañ ko mën a bay fii donc mbéyum dër bi il va falloir que ñu diversifier mën nga def sa blé fii def sa poivron fii def sa xaal fii comme ni ñu ko gisee si tool yi parce que blé comme ni ñu ko waxee Sénégal moom la ñuy dundee ndax mburu boo ko bëggee xañ sénégalais dina xaw a jafe donc kon nag il faut que loolu ñuy jëndee bitim réew ñu fexe ba ni ñu ko suñu baykat yi mën ko intégré te yaakaar naa jafewul parce que tool bi ñu taxaw nii gis nañ ne blé bi ñor na donc mu doon loo xam ne war nañ ko mën a gën a yaatal bu ko defee Sénégal mu ngi wax si moom si boppam si wàllu dund donc def naa lii def si bokk nañuy dugalee ceeb noonu la ñu war a dugalee blé dugal ak leneen kon nag programme bi ministère agriculture moo joxe jiw yi dañ koy joxe gratuitement te tamit gis nañ ne ci perspective pour mbay mi gën a yaatu il faut que ñu xool engrais bi ni ñu ko mën a gën a joxee baykat yi même bu ñu koy jox gratuitement parce que yooyu bokk na li wàññi maanaam charge de production yi ndax bu production bi charge yi baree rek maanaam rentabilité bi mën na xaw a am jafe-jafe comme programme bu bees la